الذكرى تي في. ذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jërëjëf Seydi Youssouf Dione ci laaj bu am solo boobu mbokk mi yónnee ko aju ci jaay ak jënd. mu ne dafay laaj ndax dagan na nit ki jënd am marchandise jaayee ko am ci bénéfice 100%. lu mel ni ma jëndee lii 500 francs jaayee ko 1000 francs muy bénéfice 100%. ndax loola lislaam daganal na ko wala déet. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Seydi Youssouf, alquranul karim limitewul bénéfice ci 100% wala 50 wala 1000%. déedéet fekk la ngay jaay lu dagana jaay la sartaay njaay ma dajee na ca rek bénéfice ba moom l'islam limitewul ne fii la war a yem. dagan na ma jëndee lii 500 francs ku ko bëgg ñëw ma ne ko 1000 francs laa la koy jaayee su gërëmee rek tabaarakallahu baax na. noonu it ma jëndee 500 francs nga ñëw ma ne la 5000 francs laa ci bëgg moom laa koy jaayee soo gërëmee rek tabaarakallahu ba tey mu baax. noonee la daganee it ma jëndee ko 500 francs nga ñëw ma ne la 250 laa la koy jaayee yow. kon gis nga bénéfice moom l'islam du ko limité mukk ne la fii ngay yem doo ko weesu wala doo wàcc fii tabaarakallahu. moo tax alquran ne wa ahalla allahu al baya googu mooy bénéfice bi wa harrama riba nag riba moom bokkul. kon bénéfice alquranul karim limité wut ko. yàlla gën na koo féddali ci laay jële illa an takuna tijaratan an taradin minkum. lu ngeen d'accordante yéen ñaar rek yow miy jaay ak moom miy jënd rek dogal ko lislaam tabaarakallahu fekk si leen ca loola. du tere nag boroom xam-xam yi jàngale ne te ci sunna lañ koy sukkandiku bu dee marchandise ma dafa nekk marchandise moo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo nekkul lu mën a ñàkk daal boobaa nag nga dawal ca ragal yàlla bañ a seeral prix ba mu jéggi dayoo boobaa loola moom tabaarakallahu du gën. lu mel ni bu nekkee lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ceeb baag dugub jaag diw gaag ya ca ajoog yëpp rek ci gàttal am na num seeree ba ëpp nag boobaa dana nga lor jëndkat yi. bu ko defee moo tax boobaa danañ wax commerçant bi ne ko lii fexeel ba def ci ak yéwénal jaayee ko ci prix boo xam ne da nga ci am bénéfice bu baax génn ca te ña ngi koy jaay it tabaarakallahu du métti ci ñoom lool mooy duñ ca loroo. loolu lislaam dana ko digal commerçant bu nekk mu di ko bàyyi xel ca la muy jaay ak la muy jëndee. du tere it boroom xam-xam yi jàngale ne su fekkee dafa nekk commerce moo xam ne état moo ko téye fixé ko lu mel ni yu gën a bëri ci yu ñuy jaay rawatina yi ñuy lekk ak yu ñuy naan état mooy fixé prix ba ne commerçant yi jëli ceeb bi di ñëw gannaaw bu lijjanteeg ñoom ba pare temps ngeen ko sañ a jaayee koo ko jox borom bitig ba moom la état di limité ne temps la ko sañ a jaayee. lii mooy njëgu diwlin lii mooy njëgu suukar lii mooy njëgu ceeb boobaa ñu ne foofa ñu ko fixé comme état fa mu toog ñun ñëpp la fa toogal lam dogal ñun ñëpp ko gërëm prix boobu mu ko fixé borom bitig boobu di détaillé sañ ta weesu prix boobu sañu koo jàll. ndax bu ko jàllee tabaarakallahu day xotti li nga xam ne moo di ab dëhël te wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. bi ko état di dugal wala bañ la koy jox dañ la woon ci prix sàngam lañ dogal ne kenn du ko weesu fa lañ koy jaay. te yu mel noonu faaw état di ci bokk ak buur ak kilifa yi daal ci gàttal. ndax bu loolu amul commerçant yi mën nañoo dem ba yóbbu prix bi foo xam ne ña koy mën a jënd ñu néew lay doon te loola du nekk lu nit ñi di mën a ñàkk. looloo tax boroom xam-xam yi nekkoon su dee daal état dafa fixé prix ci yenn xeetu marchandise yi nga xam ne état moo fixé prix boppam ne lii lañ koy sañee jaayee fii boobaa kenn bu mu weesi prix boobu. waaye bu dul yooyu daal yow loo xam ne rek ka koy jënd ci yow gërëm na ko mën nga ko jaayee mu dagan ci lislaam ndax wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba ndax illa an takuna tijaratan an taradin minkum ja alquran wax wa shukran.